Bienvenue les amis, c'est la high-tech. te dañuy ñëw ci beneen vidéo pour wax 6 astuces yu nga xamante ci nii day tax nga économiser la batterie sur l'iPhone. ku na xam na ne iPhone seen batterie dafa gaaw a jeex ku yor iPhone 4 wala ba iPhone X da nga xam ni seen batterie dafa gaaw a jeex moo tax ma indi juróom benn yoo xamante ci nii day tax nga économiser batterie sur l'iPhone. Astuce numéro 1 mooy les connectivités. nga tëj Bluetooth wala wifi pour def ko da ngay dem réglage nga dem wifi fekkee connecté woo par wifi nga tëj wifi bi ndax wifi day jël batterie lu bëree bëri naka noonu tamit bu dee Bluetooth bi connecté woo si nga tëj ko ndax Bluetooth aussi day jël batterie lu bëree bëri naka noonu tamit les données cellulaires fekkee ne connecté woo internet par puce nga tëj ko. wala fekkee yaa ngi connecté wu par puce nga dem option nga wàññi degré connexion bi exemple des 4G la day jël batterie mën nga ko bàyyi 3G wala 2G. mën nga ko tëj aussi à part de multitâche mooy nga balayer vers haut bu activé nga tëj ko wifi wala Bluetooth bu activé nga tëj ko à partir de foofu kon loolu boo ko tëjee day tax nga sàmm sa batterie bu baax. Astuce numéro 2 mooy la luminosité. ndax ku na xam ne écran day jël batterie lu bëree bëri ci iPhone fekkee ne bëgg ko mu wàññi nga dem luminosité affichage nga wàññi luminosité bi foofu mën nga ko régler ba mu tolloon li nga xamante jooy na la pour nga gis war nga wàññi sax minutes yi nga xamante si nii moom la écran bi am pour fay 3 minutes wala 2 minutes wala 4. mën nga ko def aussi à partir de multitâche bi mooy nga balayer vers haut nga wàññi ko foofu. Astuce numéro 3 mooy nga activer la mode économiser batterie pour def ko leen dem réglage nga wàcc dem ba ci batterie nga activer mode économie d'énergie ndax mode boobu boo ko activer dana la jàppale bu baax a baax pour sa batterie pour mu limiter application yi nga xamante si day utiliser lu batterie lu bëree bëri naka la tam wàññi luminosité bi ndax soo wàccee ci suuf da nga gis application yi nga xamante si moo gën a utiliser batterie YouTube wala Snapchat wala yeneen application mën nga ko defee aussi ci centre contrôle bi fekk activé nga ko nga balayer vers haut nga activer wala nga désactiver aussi mode économiser d'énergie. Astuce numéro 4 mooy la géolocalisation. pour désactiver ko da ngay dem réglage nga wàcc ba ci confidentialité service de localisation nga tëj ko ndax mode boobu aussi day jël batterie lu bëree bëri te dafa am application yoo xamante ni dañ koy utiliser lu bëri comme Snapchat ak Twitter ak yeneen yu mel noonu. Astuce numéro 5 mooy la multitâche. boo bësee touche bi ci digg bi ci iPhone ñaari yoon dana ubbil multitâche mooy application yi nga xamante ni moom ngay ubbi. application yooyu nag pour économiser batterie soo ko ubbee da nga koy bàyyi noonu bañ koy fermer ndax soo bësee vers haut day fermer woo te bu fermer woo soo ko ubbiwaat day jël batterie lu bëree bëri ndax buy ñëwaat doole bi muy àndal day tax muy naan batterie bi kon li ci gën mooy soo ko ubbee nga bàyyi ko noonu bañ koy fermer day tax boo ñëwaatee ubbi ko day gaaw te du jël sa batterie lu bëree bëri kon li gën mooy application yi nga ubbi nga bàyyi ko noonu te bañ koy fermer. Astuce numéro 6 mooy actualisation d'arrière-plan mooy application yi nga ubbi ci ginnaaw day jël batterie aussi su fekkee ne da ngay connecté pour tëj ko da ngay dem réglage nga def actualisation en arrière-plan application yi ngeen gis bu activé woo soo connecté woo wifi wala données cellulaires day jël batterie
ndax day synchroniser saa boo connecté woo te loolu day jël batterie lu bare kon li gën mooy nga def non mu tëj nga xamante ni du actualiser. voilà kon juróom-benn yoo lañ indi woon mu nekkoon ci la high tech bul fàtte bés plus nekk noonu tamit abonné wu pour plus de vidéos. Merci beaucoup. Fi mënul lëndëm tànk maa ngi tàkk ba yaa ngi seeraas ànd ñu génne pàkk. Découpé MC Boy Omzo tam ñu ubbi dibiteri